asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di balu ñëpp ak xam naa lii daf ñuy fàttali turu Touba ca kanam bi mu njëkkee siiwee nii ñu bind ko ci journaux yi ba Touba ca kanam doon doog a judd ci lu fi xewoon yëngal gi mu yëngaloon xol yi lu mel noonu xëy na moo xaw a amaat waaye sant yàlla ndax Touba ca kanam ñëpp xam nañ ne liggéey bi mu liggéey ci ñaari weer yii ci kuréel gu ko mas a def ci réew moo mën a nekk faaw ay coow topp la faaw ay yëngu topp la bu dutoon ci ndox mi tamit dana doon leneen ndax day loo xam ne lu musta ku def lu musta am des na la wax la fi musta wax wala yu ni mel dëgg la nag boobaak léegi ñi ngi wax ne nañu def point de presse nañu dem ci télé yi mais maa ngi jàpp ne ginnaaw bi ma amee ay information amee xibaar yu bëree bëri maa ngi jàpp ne ñu tëral beneen stratégie xam nga lu tax ndax Touba ca kanam kuréel la goo xam ne yoonu murit a ko moom yoonu murit yépp la engagé kuréel la goo xam ne mi ngi ci ron xalifa général des murit directement ci ronam la nekk te yoonu murit yoon la woo xam ne ni ñu ko xamee ñaare ay weddante ki teesante doonut loolu seen biir yàgg nañoo si biir ñu leen di accuser di leen teg ay wax yoo xam ne boo ko xoolee ba ci biir dëgg demewut nañ koy waxee waaye ñaare dañuy bàyyi rek te doxal bu ko defee jëf ji mooy weddi wax ji loolu moo tax ma jàpp ne xëy na lii danañ am occasion yu bari ngir mën koo weddi ndax màggal gi jeexagut télé ak rajo yi ñoo ngi wéy di ñu invité am nañ possibilité suñu QGB ñu def fa ay conférence yoo xam ne dinañ ci mën a dugalaale weddi wante bañ koo def rek point de presse uniquement bu jëm ci lii mu mel ne dañuy dàgg sante ndax waxtu wi du waxtu yow lam du man waxtu wut solution la wut solution la ci biir loolu nag du ñàkk ñu leeralaale dëgg lan moo waral lii te buñ ko leeralee bañ xam ko dinañ xam ne sax même conduite bi mag bi nekk ndaamaatu nga xam ne moom lañ ñu bëgg a jiiñ te mu leer ku am xam-xam wala ku nekk ndaamaatu wala waa Maaw Rahmati wala sous-préfet en tant que tel leer na leen ñoom ñëpp ne conduite bi nekk ndaamaatu nga xam ne moo causé woon problème bañ tëj ñeenti forage yi du Touba ca kanam ndax foofa ba tey jii ma waxee yow Touba ca kanam amu fa liggéey xaw a dend ak agence service d'hygiène bi ñoo jàkkaarloo léegi nag bu loolu amee ba mu leeree noonu am nañ possibilité yu bari yu ñu ko mën a leerale waaye ñu moytu lu mel ne ab xuloo suñu digganteeg ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi te représenté état ci wet googu ndax loola du Touba ca kanam te loolu du yoon wi